ndax bëgg ngeen seen jëf di wéy di leen jariñ donte nekkatu leen ci kaw suuf loolu nag yoon wiñ ci sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam wan mooy sadaxa jaariya maanaam bàyyi ci kaw suuf lu nit di wéy di jariñu muy waqf alxuraan digal lool julit bi muy def waqf ca loolu mu ngi ci saar yi woote yépp wàllu joxe ak saraxe sunu boroom wax na ci alxuraanul karim ci ñetteelu saar bi ci aaya juróom-ñeent fukk ak ñaar ne seen ngëm du wér lu dul da ngeen di joxe ci li ngeen gën a bëgg waqf ñépp lay jariñ julit be ki dul julit am na xeeti waqf yu meññ am yu dul meññ yi dul meññ bokk na ci lu ci mel ni tabax juma gas teen tabax l'école hôpital ay këri jirim ay téere ay jumtukaayu l'hôpital waqf bi meññ bokk na ci ay tool ay cër di action ci wàllu xaalis ay taaxi lu yaas waqf yi meññ jariñ li mooy dina gën a yaatu ci ñi ko yellool kii def alalam waqf mooy wax nag fan la bëgg alal ja dem fa lépp mun na doon nag bu dee bi meññ mën nañ ko jagleel ci lépp luy jariñ askan wi yépp jëmm ju nekk wala kuréel gu am alal ju lew mën na koo def waqf ci diir bu sax wala diir bu ko neex alal ji ngay def waqf nag bind ko ci notaire ak it dugal ci biir livre foncier bi dina tax mu gën a wóor kenn du ko mën a jaay donn ko wala di ko hypothéquer fii ci Sénégal sooy taxawal ab waqf bu askan wi yëpp jariñu enregistré gi doo ci fay dara teg ci daañ la teggil lépp luy impôt bu nu ngàll société yi su dee waqf bu nguur gu Sénégal di taxawal wala benn ci banqaasam décret président di dogalu njiitu réew moo koy taxawal teg ca duñu ko gàll benn impôt ngir yeneen ni leeral woote leen ci haute autorité bu waqf ci 33 889 29 90 wala ngeen dem ca ñoom ca rond-point OMVS quartier Mermoz ci Dakar wala ngeen visiter site web bi www.haw.gouv.sn